asalaamaaleykum mbokku déglukat yi maa ngi leen gërëm di leen sant ci waxtu bi nga xam ne bëgg nañu ñëwaat ci suñu émission diggante yàlla ak jigéen bi tey bëgg naa ñu gisaat dund benn jigéen mi nga xam ne mu ngi ci kàddu yàlla gi dinañ ko xool jukkee ci livre Jean mooy Yowaana 4 ba fanweer ak benn foofu la ñuy jukkee waxtaan bi benn jigéen la jigéen bi mu ngi tudd jigéen waa Samari jigéen bi ñoom Yeesu Krista mooy Insa daa jógee seen dëkk Jérusalem muy dem ci gox-goxaan yooyu noonu ñu jaar dëkk bi ñuy naan Samari léegi bu ñu jaaree dëkk bu ñuy naan Samari ñu egg ci benn teen kaddu yàlla gi nee na Yeesu daa fekkoon ñu sonn mu toog fa ci teen ba taalibe yi dem jëndi lekk noonu jigéen bi ñëw di root si ci teen bi jolloor côté midi wala une heure yooyu jolloor léegi kaddu yàlla gi nee na ba mu ñëwee di root mu Yeesu ne ko may ma ndox ma naan jigéen bi jaaxle ndax ci dëgg-dëgg diggante waa Samari ak juif yi mooy waa Jérusalem duñu tuddante duñu wax dañoo am barrière bu mag séparation bu mag bu nekk ci seen diggante juif yi dañuy neen waa Samari ay bàkkaarkat lañu léegi ñi tamit ba juboo amul ci seen biir mais fii gis nañu Yeesu jigéen bi bu mu ñëwee jigéen bi nuyu ko sax kaddu bi waxul foofu la ko jigéen bi nuyu mais daa nekk jigéen bi daa ñëw di root fekk fa Yeesu noonu Yeesu ne ko may ma ndox ma naan jigéen bi ne ko yow mii di yaawut man mii di waa Samari ñoo may ñaanee ndox pour nga naan mu ne ko boo xamoon ku lay ñaan ndox yow ci sa bopp yaa ko naroon a ñaanu ndox mu ne ko man munuma laa ñaan ndax yow yoroo baag man maa yor baag te teen bi daa xóot fooy jëlee ndox mu ne ko man ndox bu may maye ak yow ndox bi ngay root bokkul yow ndox bi ngay root di nga ko naan waaye fii balaa quelque waxtu nga maraat mais man ndox bu ma lay may dootoo maraat ba faw noonu jigéen bi commencé di am xel ñaar ci waa ji lu mu ko wax mu ne ko kon may ma ndox boobu mu ne ko dawal ooli ma sa jëkkër nga ñëw ma may la ndox bi noonu jigéen bi ne ko awma jëkkër mu ne ko li nga wax de dégg la bi nga ne awma jëkkër ndax yaa ngi nekk woon ak juróomi góor te fu mu nekkee nii ki nga nekkal du sa jëkkër kon boo ma nee awma jëkkër dinaa la wax ni wax nga dégg noonu jigéen bi jaaxle mu ne ko xanaa yow prophète nga mu ne ko wax nga ko mu ne ko ci tund bi lañ doon jaamoo suñu yàlla mais yéen da ngeen di ne Jérusalem la ñuy jaamoo yàlla noonu Yeesu daal di ko tontu ne ko ci dëgg-dëgg ma ngi la koy wax ñuy màggal borom bi dinañ ko màggalee ci xel ak ci xol du ci tund Jérusalem du ci montagne bii mais ci seen biiru xol yi lañuy jaamoo yàlla tey bëgg naa man ak yow ñu xool exemple jigéen bi Yeesu nee na ko fii nekkoon nga ak juróomi góor te ki nga nekkal léegi du sa jëkkër cela veut dire que moom yor na juróom benn jëkkër moo tax ñemewul bu ñu ñuy génnee mu génn day bàyyi ba ñëpp root ba ñibbi mu doog a génn mais dinañu xool jigéen bi lan moo koy may yeewite kaddu yàlla gi nee ne bu mu ko waxee loolu bu mu ko waxee moom lu mu def jigéen bi dafa daw dem di dugg ci dëkk bi demi wooyi waa dëkk bi moom mi nga xam ne ñemewutoon bu waa dëkk bi génnee mu génn bu waa dëkk bi moom bu génnee du daje kenn mais fii am na fi fit ngir mu delluwaat ci dëkk bi wooyu waa dëkk boobu yépp ne leen man am na kaay leen xool am na ku ma wax lépp lu ma mës a def ci kaw suuf kooku wax na ma ko noonu waa dëkk bi génn bu ñu ñëwee tam ñu gis Yeesu ak njàngaleem ñu ñaan ko mu toog ci seen biir ba ñaari fan ngir mu jàngal leen ñoom ñépp a toog di déglu kaddu yàlla gi nee na jigéen bi waarekat la pour te jigéen bi dundam bu njëkk ñemewutoon a génn
mais gis daje na ak borom bi nga xam ne mooy musalkat bi muy Yeesu Krista bu mu dajee ak moom ci waxin Yeesu soppi na déjà dundi ku jigéen kii ba mu am sawarte ba mu am cofel moom mi amoon gàcce moom mi amoon ruskaay ngir ñemewutoon bu ñu ñuy génnee mu génn mais gannaaw bu mu gisee Yeesu ba noppi da kàddu yàlla gi daf ñu ne dafa daal di dem woy waa dëkk boobu ñëpp te ñëpp daal di génn ñëw déglu borom bi Yeesu. sama mbokk yow mi may déglu ma lay ñaan ngir ñun nit ñu mun koo jukkee dara ndax kàddu gi yàlla gi nee nañu Yeesu Krista mooy ki nga xam ne moom mooy almas bi comme jigéen bi nu mu ko fi waxee nee na ko xanaa yow yaay almas bi war a ñëw mu ne ko waaw wax nga ko donc bu mu jigéen bi mu waxee bu mu jàkkaarloo Yeesu wax ak Yeesu rek déjà xelam may na ko ki ngay waxal ni almas bi ba mu tax mu laaj ko ndax yow yaay almas bi Yeesu ne ko waaw man may almas bi kon ñun tamit tey mun nañoo laajte suñu biir kan mooy almas bi kan mooy musalkat bi kan moo ñu mën a soppil suñu dund comme nu mu soppee dund jigéen bi ndax ba tey Yeesu mi nekkoon ak jigéen boobu mu ngi fii ba tey ak ñun saa ñu ko utee ci xel dinañ ko gis ndax moom dinañu feeñu te moom dina soppi suñu dund comme nu mu soppee dund jigéen boobu joxew ñu tuut jigéen bi mais jigéen Samari lañ ko tuddee ci kàddu yàlla gi. mbokku déglukat yi maa ngi leen di gërëm di leen sant ci déglu bi di leen ñaan ba beneen émission bii di ñëw nañu xool exemple jigéen bi ndax Yeesu defal na ko lu baax te ñu nit Yeesu moomu mu ñuy bëgg a defal lu baax ba tey buñ ko nangoo bàyyi ñaan te di ko gëstu ngir mu defal ñu lu baax dinañu ko defal ci yërmande borom bi yàlla aji kawe gi maa ngi leen gërëm ci di leen sant ci déglu bi wasalaam amen